benn ndaw a ngi nii di nettali ne benn bés dafa jóge ci bérébu liggéeykaayam daal di guddee lool bi mu ñëwee ba ci kaw tali bi fekk benn waay mu ngi toog di jaay banaana ci sedd bi waaye mu ngi gis ci taabal waa ji mu ngi dese tuuti fekk waa ji day taaxirlu ngir ba xam ndax dina am ñu ñëw jekkali li mu dese ci banaana nee na ma gis ko sama yaram daal di daw lool ak sedd bi nu mettee ma daal di dem ci moom ngir jënd li mu dese ci banaana waaye balaa muy yëgg ci moom rek am benn ndaw bu mu tasel kooku di ñëw ci jaaykatu banaana bi mu daal di ko laaj foo jëm mu ne ko man de ci waa ji laa jëm ngir jënd li mu dese ci banaana ndax sedd bi daa metti lool mu ne ko wallaahi yàlla xam na ne man looloo ma ci yëkkati ndax man it dama ko yërëm lool ndax sedd bi daa metti nee na bi waa ji jëndee banaana bi ba joxe gannaaw mu daal di taxaw jaaxle lool mu ne subhaanallah waa ji moom nan lay liggéeyal yàlla li tax man ma jóg ngir yërmande ñëw tase keneen mu jóg ngir yërmande benn bés mu ñëw ba ci wetu béréb bu waa ji mu taxaw di ko seetaan waaye li ko jaaxal ci mbir mi mooy dafa gis waa ji am benn waay buy nettuwaay ci wetu palaasam di nettuwaay ba yegsi ci palaasam mu daal di jël ay banaana def ko ci benn kees jox waa ji mu daal di yéemu ci yàlla nag ne subhaanallah ndekete ñiy yombalal nit ñi lu baax yàlla da leen di yombalal fii ci àdduna te lim leen di dencal àllaaxira muy ëpp kon yow sama mbokkum jullit bu ñu fàtte mu ko wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi nee na képp ku yombal lu jafe yàlla yombalal la àdduna ak àllaaxira nañ ko bàyyee xel ñun ñépp wassalaamu aleykum wa rahmatullah su fekkee ne vidéo bi neex na la emel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal wasalaam